salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné ci seen diine ji ak Oustaz Hady Niass. tabarakallahu ayat yi ci gannaaw suñu borom subhanahu wa ta'ala mi rabbul izzati wal jabarot mooy wax ne suma procès utoon te ko ne protégé huma xéeféer yeeg seen njàmbaar geeg seen xalal yu bëri yeeg seen ngànnaay yi li ko noon ñu màbbu diine ji yàq ko waaye maa protégé ñenn ñi ci ñenn ñi mbaax ak jullit ñi moo fi bàyyi mbon ak kéeféer yi waliyu yàlla yi ñoo fi bàyyi ñu duhut waliyu yonentu yàlla yeeg seen nubuwatu ga ñoo fi bàyyi ñu duhut ñooña su ko defee nag man yàlla maa leen digal ngeen dem xeexi ndax yëg naa ne tooñ nañ leen yéen sahaaba yonentu bi sabooti nañ seen diine teg nañ leen tuuma gu nekkut ci yéen ba ma leen digalee ngeen xeexi tamit maa pare pour xeexle leen moo ne bam ne udina lis yuqaatiluuna bi annahum xulimu wa inna laa ala nasrihim la qadir génne nañ leen seen kër yi ci lu loo xam ne du dëgg sax ca ñoom su fekkoon ne protégé huma woon ñenn ñi ca ñenn ña wallahi ñi mabbu jàngu yi mabbu jàkka yi mabbu place yi ñuy jaamoo yàlla nag dana dimbale képp ku dimbale diineem ji loolu nag ci lay baral nii ñoo ñaay ñan wala yansuruna allahu man yansuruhu ñoo ñaay ñan nag mooy alladina mooy ñi nga xam ne in makkannaahum suñ leen jekkaloo fil ardi ci suuf aqaamoo ñu taxawal salaata julli wa aatoo ñu joxe sakaata asaka wa amaroo ñi sax dàkk di digle bil maarufi ci lu baax wa nahaw ñi sax dàkk ci tere anil munkari ci lépp lu ñu xaraamal walillahi aji nekk la ñeel yàlla aqibatul umuri mujj ak mbir yi de lépp ci loxoom lay mujj ñii nag kon gis nga julli ci nga yëgee xam dooleem ga yàlla nee na ku dimbali sama diina ji ma dimbali la ñooy dimbali sama diina ji nag mooy ñoo xam ne duñ faat waxtu seen xalal bu sa asaka waree dañ ko génnee fu ñu gisee lu baax dañ ko digle jiitu ke ñañ koy digal fu ñu dégg lu boñ dañ ko tere te kenn du leen ci gis kon wa in yukadibuka su fekkee dañ laa weddi faqad kasabat weddi woon na qablahum la leen jiitu woon xawmu noox nitu noox ña weddi woon nañ noox waaye xalku nañ wa aadu niti aad ña weddi woon nañ huut xalku nañ wa samu nitu samuuda ya weddi woon nañ saalihu xalku nañ wa qawmu ibrahima niti ibrahima ya weddi woon nañ ibrahima xalku nañ namruus gite leen wa qawmu luut nitu luut ña góor jigéen ña weddi woon nañ ko moom luut xalku nañ wa asaab madiyana ak mbooloo ma dëkkoon madiyana ma yónni woon ci ñoom Shuaybu weddi woon nañ ko xalku nañ wa kuziba ba tey weddeef na Muusa fa am laytu ma yéexee mooy ma ñundi ko lil kaafir ñeel xéeféri su ma aqas topp gannaaw si ma mbugal leen fa kayfa kaana kaawteef naka la nekkee nakiiri sama mbugal ñëpp xalku nañ fa ka ay min qaryatin bari na ñooñ dëkk ëhlëk naaha ñooñu xalak nañ leen fekk waxiya ñoom dëkk ba xaalimatun way toll lañ fa hiya moom dëkk ba xaawiyatun aji mabbu la ala urushiha ci ay kenom ala urushiha ànd ak kenom ya wa biirin bëri na teen muattalatin bu la neex nga ataf ko ca bu la neexee tamit maanaam wa biirin bëri na teen muattalatin ba da buñ yuqool mooy teen bañ doon rootee léegi yuqool na kenn nekkatu ca wa qasrin ak ab étage machine ba da buñ yëkkati te mooy ñooñu yàlla yónni woon saalihu bañ xalagoo saalihu ànd ak ñeenti kuréel ñëw ca dëkk ba fekk maanaam ba mu ñëwee rek mu génn àdduna moo tax ñu ko tuddee xadarul mawti foofu nag ñu tuddee dëkk ba xaaduraa gannaaw si gi ba yonentu yàlla saalihu génnee àdduna yàlla yónni ki ñoom ab yonentu bu ñuy tuddee xansalatu ibnu safwaan su ko defee ñi mujj ray ko ci seen marché ba yàlla xalak leen yuqul seen teen ba seen étage ba ràpp kenn nekkatu fa ñooñu lay wax noonu moo tax mu ne afalam yasiru ndax ñoom dañoo doxul waa Màkka fil ardi ci suuf fa takkoon bay nekk lawum ñeel leen fa takkoon te nekk lawum ñeel leen xulóobun xol yàqiloo na boobu danañu xeloo bihaa ci moom ndax ñu mën a waaru ci lii te ñu ngay romb seen gent ya aw asaan walay nopp yasmauna boobu danañu déggee bihaa ci moom fa innaha naka moom daal laa taama gumbahut absaaru gis yi
walakin li fi nekk taxamaa dafa gumba xulóobu xol yi alati nga xam ne fi sudóor yi ma ngi ko dënn yëg gumba xol nag moo gën a bon wa yasta'jilunaka ñi ngi lay yàkkamtiloo bil azaabi ci mbugal mi walan yuxlifa du sooyallaahu yàlla wa'dahu dëxalam ba te wa inna yawman naka bis indi rabbika fa sa borom ka alfi sanatin dafa yàggee ne junne at mimma ta'udduna ci li ngeen di lim te loolu mi ngi ñëw ci seen kanam kon nag da ngeen a xamul rek waaye su ngeen xamoon du ngeen yàkkamti wallahi ñii ma tudd seen dëkk ya weddi woon seen yonantu yaa tax te bu ngeen di tukki def su sitaay wa sayfi yéen a ngi romb seen jeexital ya su ngeen xamoon xel nag bu leen di xelaatal waroon ngeen mën a xalamee ca ñooña su ngeen xamoon nopp bu ngeen mën a dégloo xibaar bu leen mën a jëriñ mu am ak jeexital da ngeen mën a xelaatee ca ñooña waaye nag sa dëgg-dëgg seen xol yi moo gumba ba mënu leen a nangu dëgg mënu leen koo taataan te gumbaak xol moo gën a bon bu ne nag ñu ngi yàkkamtee mbugal ma mi ngi wax Nadri ibnu Xaaris waaye mbugal moomu ngeen yàkkamte mi ngi ñëw su ko defee bu ñëwee da ngeen xam ne yàlla rek a yàlla waka ay min qaryatin bari na ñooñ dëkk am laytu yooyu yéexee nañ lahaa ñeel ko fekk waxee ñoom xaalimatun way tooñ lañ su ma gannaaw si ga axastuhaa mbugal naa leen wal masiru mujjuwaay ba yëpp ilee jëm na ci man xul waxal ne yaa ayyuhan naaso yéen nit ñi innama ana daal naka man yonantu bi nasiru aji waare laa mu binu ko aji bir la waare laa comme ñeexal leen fa lis na nga xam ne amonoo gëm nañu waa am li saalihaat farataaki naafila yi lahum aji nekk la ñeexal leen maxfiratun njëggal wa risqun ak wërsëg karimun gu tedd mooy aljana wala si na ñi nga xam ne saxaw jëf nañ fii ayatina dox nañ fi ayatina suñ kaawtee fii mooy suñ aaya yi di alquran mu aji siina mbir mu ñuy way tayalloo ñeneen ña pour bañ ñi jëfandikoo ko ulaayka yooye gaay ña tayal ak ñeneen ñi tayalloo yëpp asxaabu naa jahimi ñooy mboolam safarama te duñ ca mën a mucc kon loola moom leer na naññi yow yonantu bi nag leen déclaré ne man daal waaraatekat laa waar naa leen ba mu leer nañ ñi nga xam ne nag nangu nañ sama waare li may wax ñi ngi koy jëfandikoo dañ dem aljana ñi ko wan gannaaw tayal ca bay tayalloo ñeneen safara lañ jëm aaya ji tegu ci nag coow lu bëree ca ne wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin waaye dañuy wax ne boo demee ci mufassiruna yu bëri dañ doon wax ne yonantu bi moo doon jàng suratu najmi ba ca sajada ba mu sujjóot fekk ca biir jàng ye bam ne afaraytumu laata wal uzza wa manaata salisata al uxra mu foofu la dolli ne saytaane dugal ci biir njàngam ma tilkal xaraaniqul ula wa inna safaatuhunna la turtaja xéeféer ya tàccu kontaan ne seen yàlla ji yéen jullit ñi mooy rey mooy dekkil ñun suñu yàlla ji ñooy ramm yonent bi kay bàkk na suñ te ñu ne ba yonent wax loola yëgut ko jibril ne ko lii nga wax loowuma la ko waaye boobu hadis mawdu la kalbiyu moo ko wax te ñëpp d'accord nañ ne kàcckat la ndax moom kalabiyu moomu ñëpp d'accord ne moom kàcckat la ay hadisam kenn du ko jël kazzab la su fekkoon ne loolu mu wax am na kon alquran ji yàlla wax gi mu wax ne maa koy wattu kon wattootut ko te moo inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun ak li yàlla wax ne yonantu bi bu doon pelamtu di ca dugal lu ca bokkut mbaa bu génne ci lu ca bokk rek ma dagg déen di baatam walaw taqawala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin kon loolu foo koy teg kon loolu waxi neen la du waxi tus yonantu bi mos ta tagg xiram te loolu bu amoon yonantu bi lim ñu handil duñ ko óolu mën naa am kon indi nañ lu ci bokk bu fekkoon tamit kon dootuñu wóolutu diine ji duñu wóoluti alquran moom mooma mën a jaxase ci biir wax yu gi lu ca bokk dootuñ ko wóoluti te loolu kon sariya bi yàqu waxi caaxaan rek la xadisul kalabi la moo ko indi suñ mag ñëpp boo demee dañ ne xadisul xaraaniq baatul ñëpp a ko d'accord li wér nag rek aaya ji dafa leeral boppam jërul taawil yàlla bëgg wan ne xamul benn yonantu bu may yónni wàccee ci moom téere mu koy jàng lu dul bu ko jàngee nit ñi dañ def ñaari xaaj xam na xaaj boo xam ne seytaane liggéey ci seen xol ya ne leen lii muy wax waxi boppam la waxi njabarkat la waxi nangam la waaye duhut waxi yàlla xam ci ñoo xam ne nag automatiquement
maay leeral seen xol ba ñu gaaw koo nangu ne lii waxi yàlla xaqan la am na ci ñoo xamante ni bu leen saytaane liggéeyee ci ñoom man na mu ci ñoom ak texe may yàq la saytaane liggéeyoon ci ñoom ñu del si waat ci yoon wi dékku leer ga loolu rek laa ji bëgg a wax xamul leneen moo tax mu ne wa ma arsalna musuñoo yónni min qablika lu la jiitu woon min rasulin ci yonantu wala musuñoo solo nabiin ab yonantu fii ngay dégg ne rasul ak nabiyu am na farqu kullu rasul rek nabiyun waaye du kullu nabiin rasul illa ida tamanna lu dul boo xamee ne dafa jàng alqa dana sànni saytaane fii umniyatihi ca njàngam ma bu jàngee rek njàngam mooma saytaane mooy sànni ak sikk ci xoli ñooy déglu njàngam ma suñu namee texe nag ñoo ngi déglu woon ko ba saytaane dugale leen ci ak sikk ne lii waxi boppam la duut waxi yàlla waxi njabarkat la nangam ak nangam ñooñu bu yàlla namee ci ñoom ak texe fa yan saqu mooy folli allahu yàlla maa la nga xam ne yulqi dana sànni ko saytaane su ma yuxki mu topp mu saxal allahu yàlla ayaati ayaam yi ci xolu ñi nga xam ne namm nañ ci ñoom ak ngëm te ñu di war koo deexaale wallahu yàlla alimun xamaa kon la ci sànni saytaane hakimun xereñaxaa kon la ci mën a yàq lam defoon lu tax yàlla di ko def nag léegi xala ngir na def maa la nga xam ne yulqi dana sànni ko saytaane fitnatan muy ak nattu lësi na ñaa ñi nga xam ne fii qulubi aji nekk la seen xol yi maradun lompañ ak pas-pas wal qaasiyati ak way waw ña qulubum seen xol ya te mooy mushrikuuna yi way nasaari mi ne naka xéeféri la fi shiqaaqin aji nekk lañ ci wuutee ba'idan gu sori dëgg wali ya'lama ngir na xam la si nga xam ne uutoo joxeef na leen al ilma tawxid al ilma alquran ne annahu nag moo alquran alxaqu mooy dëgg mi rabbi ko bàyyi ko sa borom fa yuminoo bu ko def soo danañu gëm bi ci moom fa tuxbita dana dal lahoo ñeel ko xulubum seen xol ya wéy na laa naka yàlla la haadi ladina mooy gindi ña nga xam ne amanoo gëm nañ ila siraatin mi leen ci yoon mustaqim wu jub ko ci de waaye nag walaa yasaalu dañ la si ñi nga xam ne kafaroo wedd nañ fii mbir ci nekk ci sikk minhu ci alquran jooje yonentu bay jàng hatta taatiyahum ba dikkal leen saatu bis penci baxtatan ci mbetteel aw yaatiyahum wala dikkal leen asaabu yawmin mbugalam bis haqimin bu gaafu te mooy badar ñëw na ci seen kaw xalak leen buñ ca heggee nag almulku nguur gi yow mi seen bisab keroog lillaahi aji nekk la ñeel yàlla de yaxkum mooy xatte baynahum seen diggante nu muy xatte fa les na ñi nga xam ne amonoo gëm nañ waa am loo ñu jëm saalihaati farataaki naafila yi fi jinaati naxiimi aji nekk lañ ci aljaana xew yi wala si na nga xam ne kafaroo weddi nañ wa kasaboo ñi fenloo bi ayat naa suñ kaawteef yi fu laay ko yooyu gaay lahum dal na seen kaw asaabun mbugal muhinun moo xam ne mu tar la muhinun may borom ak doxa dal wala si na ñi nga xam ne kon loolu leer na saytaane daal saa yu ab yonentoob yàlla jàngee alquran ñaari xol a koy dékk xol bi dana ko dékku ne lii muy waxi saytaane la yàlla waxut ko kooka bu yàlla nammee ci moom ak texe mooy effacé loola saxal ca nag ne lii waxi yàlla la mu deexaala ci loolu dem aljana bu yàlla namut ci moom texe nag dafay bàyyi saytaane ak liggéeyam ba rek muy sikk ca loola ba dee moom ak weddi loola dem safara loolu la bëgg a wax waaye namut ci naan dem ba ci kanam di ab yonantu di wax ba ci kanam muy wax lu ca bokkut ak yooyu loolu man taxam ci ab yonantu comme lim ñu andi loon duñ ko hóolooti te loolu kon lu jar a bàyyi xel la te ab yonantu daal lu ko yàlla xas wax yu mënu caa dugal lu ca bokkut waaye mënu caa génnee lu ca bokk lañu yonantu bi yëpp lu ca bokk la lu ca bokkut génn na ko lu ca bokk tamit dugg na ko kon loolu jar naa bàyyi xel waaye lenn ci mufassiruna yi lañ cay wax ak yooyu yëpp njuumte la boo demee ci maraaxi dana la gàgganti boo demee ci ruuxul bayaan dana gàgganti même boo demee ci tafsirul xaasin dafa njëkk indi maanaam xisatu xaraaniq ba pare door a indi nag lu sax la ni ko ibnu abbas waxee ak muslim ak nasaayi ak tirmisi yu mu tegtaloo ko yëpp ci hadis yooyu nga xam ne yu war a wér la moo tax mu ne wala yasaalu du dañ alladina ña nga xam ne kafaru weddi nañ fii miryatin ci sikk minhu ci alquran duñ dañ di sikk ci alquran xataa taatiyahum ba ta dikkal leen asaatu bis penci baxtatan ci mbetteel aw yaatiyahum wala dikkal leen azaabu yawmin mbugalam bis aqimin bay aji gaafu yàlla ne duñ dañ di sikk ci alquran boo waxee ñu ne alquran asatirul awalina la
tuddee nañ ko ifkul muftaran tuddee nañ ko xawlul basar tuddee nañ ko waxi njabarkat naan sixrul sar yooyu yëpp tabaarakallaahu ñu ngi koy wax ci alquran yàlla sax ca lam saxoon rek ne yonentu bii de arab la li ëpp ci yéen ak moom yéen a bokk benn askan su ngeen amee sikk sàkk ci alquran indil leen ma benn saar waaye fekk da leen a njëkk a dëkk ci fukki saar faatoo bi asri sóorin mislihi muftarayaat mënuñu ko mu ne leen kon indi leen benn saar te saar mooy lu am commencement am làmboo maanaa la ca gën a gàtt mooy sóoratu kawsar la ca gën a gudd mooy sóoratu baqar faatoo bi sóoratin min mislihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum saadiqin baqara mënuñu ko mu ne leen kon nag ñëw leen ngeen jébbalul alquran xam ne qul in ijtamaati al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada alquran laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahiran yàlla nag ne duñ dañ di sikk ci alquran ba dee dikkal leen wala ñu nekk di sikk ci alquran ba bis pénc ci taxaw ci ñoom te xam nga boo fi nekk naan bis pénc ci yàggaay ga ku dee rek sa bis pénc ci taxaw na yonent bi dafa daan wax ne man maata faqad qaamat qiyaamatuhu ku xas dee sa bis pénc ci taxaw na ndax dootoo dekkeeti lu dul ñëwal bufta ba kon nag boo fi nekkee joxoo alquran gëddëm joxoo ñuy jàng alquran gëddëm teguloo ko fenn ba dee dikkal la soo amul sens da ngay perte ndax alquran mooy téere boo xam ne lu mu saxal kenn mënu koo dàq lu mu dàq kenn mënu koo saxal laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi su ko defee nag kon boobu téere war nañ koo xormaal fonk ko di ko jàng di ko jàngale di ko jàngal suñuy doom waaye tamit ñi nga xam ne ñi ngi koy jàng ñi fonk leen ndax ñi bañ a nekk juróomeeli ñeent ña yonent bi dafa daan wax ne nekkal di koy gëstu xam-xam te xam-xam cosaan la muy aslu ba mooy alquran soo ko mënul mu ne nga nekk di borom xam-xam soo ko mënul ngay jàng xam-xam di ko gëstu soo ko mënul nga sopp ku jàng xam-xam soo ko mënul nga nekk kuy déglu di ko jox sa nopp mu ne ñeent yi nag boo ko mënul nekk wala takkunil xaamisa fa tahlik soo nekkee juróomeel ba mooy jàngoo jàngale woo xamoo déglu woo soppoo su boobaa da ngay mujj alko moo tax mu ne wala yazaalu du dañ alladina ña nga xam ne kafaroo weddi nañ fii miryatin ci sikk minhu ci alquran xataa taatiyahum ba ta dikkal leen asaatu bis peen ci baxtatan ci mbetteel aw yaatiyahum wala dikkal leen azaabu yawmin mbugalam bis aqimin bay aji gaafu de bis bu gaafu ba ñëw na ci ñoom mooy badar bis bu métti la woon ci ñoom ndax ñun ñii di jullit ñi ñetti téeméer la ñu woon ak fukk ak ñett 313 ñoom ñu nekkoon junne à peu près waaye rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk muy 70 jàpp ci ñoom jaam juróom-ñaar fukk ña ca des daw te liñ ñu rey ci ñun jullit ñi fukk rek la ak ñeent kon loolu xam nga ne ndimbalal yàlla la yàlla ne almulku nguur gu sax yawma idin bisab keroog muy àllaaxira bisab bis penci lillaahi aji sax la ñeel yàlla de bu ñu yeggee foofa yaxkumu dana xattee baynahum seen diggante yéen jullit ñi ak yéeféer yi naka lay attee mu ne fa lazina ña nga xam ne amanoo gëmoon nañ wa amiloo ñu doon jëf saalihaati farataaki naafila yi def lu baax fi jannaati naimi way nekk lañ ci aljana yi xiw ñoo ne aljana lañ jëm direct wallazina ña nga xam ne nag kafaroo ñoon dañoo weddi woon wa kazzaboo mi doon fenloo bi ayatina suñ kawteef yi fa ulaayka yooye gaay lahum dal na seen kaw azaabun mbugal muhinun may aji doxa dal de su ko defee kon ni mu yaatee leer na ñi gëm lay dugal aljana ci ngëneelam ñu weddi woon mu dugal leen safara ci maandoon su ko defee atte ba nekk loo xam ne lu jeex lu leer la waaye loolu nag mooy keroog bi ñu deexee ba dekki lay doon yor suñ téere yi jëm ci péncam yàlla ma yàlla war a atte dee moomu nag jërul sikk ndax kenn ku ci nekk teg nga ci sa bët moo taxoon ndeysaanam Luqmaan waxoon doom ja ne ko bul am sikk sàkk ci dee ak dekki mu ne ko lu tax gis nga bu la nelaw xasee roofu mënoo ca dara faw nga nelaw naka noonu tamit bu nelaw demee ba jeex faw nga yeewu même boo tëddee salal tamit yeewu nga mu ne ko nag nelaw jàppal ne mooy rakki dee yeewu tamit jàppal ne mooy rakki dekki
yi nga xam ne moom bu ñu walee bufta ba nit ñi war a dekki kon ku mënta dàq nelaw mënuloo dàq dee ku mënul dàq yeewu mënuloo dàq tamit dekki Suleymaan maanaam tabaarakallaahu Luqmaan loolu la waxoon doomam ja ba mu koy waar ci wàllu dee ak dekki moo taxoon benn waaye mos naa gis Suleymaan ak nguuram gu rëy ga mu ne ko Suleymaan sa nguur gi rëy na mu ne ko de benn sàbbal bu yàlla nangu moo ëpp doole sama nguur gi lu tax sama nguur geeg li muy rëy yëpp day jeex sàbbal bu yàlla nangu day nekk di lu def mu ne ko nag kon bul yéemati sama nguur gi waaye yéemal ku baax ak lu baax nga topp ja kon li nga ci déggee mooy genn sàbbal gu yàlla nangu bu ëppee nguur ak Suleymaan nga lan mooy sa njortu kon ci kuy jàng alquran ab yoolam nu mu war a mel gëm ko di ko jëfee bu diglee mu def bu teree mu bàyyi bu xuppee mu tiit bu béglee mu bégle mu bég bu waaraatee mu waaru bu xisaa mu yéemu kon kooka la muy am